mbokki julli di ginnaaw ba ñu sante yàlla subhanahu wa taala sant gu yàlla màggaayam sant gu yàlla kaweem ñoo ngi tuub di dellu ci moom di seede ni amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul yàlla subhanahu wa taala waaye ñu seede ni yonente bi alayhi salaatu wassalaam ndaw ni yàlla la te yàlla subhanahu wa taala moo ko yónni linnaasi kaafa mbokki jullit yi xutba bi nga xamante ni lañ bëgg a def tey insha allah taduuru xawla hadihi almasail alsalata aw hadihi alusul mbokki bi ci jëkk moom mooy ixlaasu diini lillahi taala mooy yàlla subhanahu wa taala ñu daal di koy sellalal diine ñu xam ni yàlla kese lañ war a jaam waaye ñaareel bi mooy ñu daal di téye ci buumu yàlla gi te bañ a tàggali ko an na'tasima bi hablillahi jami'an wala natafarraq waaye ba fi julli di ñetteel bi mooy dégg ak topp ak sam wa taa li hukkaami lmuslimin barran kaanu aw fujjar ñuy dégg di topp ñeel jiitu maanaam jullit te bañ a def maanaam alxuruj alayhim mbokk yi yonente bi alayhi salaatu wassalaam tudd na maanaam zakara hadihi al usul althalaatha fi hada alhadith fa qaala inna allaha yarda lakum thalaatha mooy yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg ci yéen ngeen sàmmal ko maanaam hadihi thalaatha ñett yi bu ci njëkk moom mooy la te moom mooy aslul usul wa a'zamuha wa ajalluha wa huwa haqqullahi ala al-ibad wa min ajalihi khalaqa allahu al-jinna wal insa wa huwa miftahu da'wati rusul ala wa huwa at-tawhid mbokk yi ñu xam ni asli bi moom mooy aslul usul cosaan yépp boo ko boolee bii moom moo ci gën a rëy te moom mooy xaqullahi ala al ibad yàlla subhanahu wa taala am na ay xuquq jaam yi am nañu ay xuquq comme ni mu ñëwee ci xadisu Muaaz dafa mës a ànd ak day nettali mu ni kuntu radifa nabi sallallahu alayhi wa sallam ala ximaar fa qaala lii ay annabi sallallahu alayhi wa sallam qaala li Muaaz ya Muaaz atadri ma xaqullahi ala al ibad wa ma xaqu al ibadi ala allah فقال له معاذ أجابه قائلا الله ورسوله أعلم معاذ يقول يلا أبينا نبي محمد وقال له النبي صلى الله عليه وسلم فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا mooy ak bi nga xamante ne yàlla moom te daan ko ci loosu jaam yi mooy jaam yépp jaamu yàlla te bañ koo bokkaale lenn te xaq boobu noonu xaqul laazim la muy xaqul waajib laazim dafa war ci kenn ku ci nekk mu daal di taxaweel yàlla subhanahu wa taala xaq boobu noonu hada xaqul laazim ay xaqul waajib amma xaq bi nga xamante ne la ñuy waaj a tuddaat te moom mooy la ba mu ko laajee mu ni ko xaqul ibadi ala allah an laa yu'addiba man laa yushrik bihi shay'an ak bi nga xamante ne nag la jaam yi moom te yàlla amee leen ko ay an laa yu'addiba allah man laa yushrik bihi shay'an te xaq boobu noonu xaq la nga laazim am la xaq tafaddulin wa ihsan kama qaala Cheikh Ahmad Diam ci place yu bëri mu ci indi aaya da koy nuru comme aaya day yàlla di wax mu ni wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin kon xaq ba la ne xaq laazim la mooy an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an amma xaq bii nag an laa yu'addiba man laa yushrik bihi shay'an hada xaqu tafaddulin wa ihsan mbokki jullit yi ñu xam ni kon yàlla subhanahu wa taala lii la bëgg maanaam ci jàng moo tax Cheikh Mouhamed ibn Abdul Wahab
bi muy wax ci usul yi ci téere boobu muy tuddee al masail al jahiliya lamma awrada hadihi al usul al thalatha qala walam yaqa xalalun fi diini nnaasi wa dunyaahum illa bi ixlaali hadihi al thalathati aw ba'diha kon problème yi ñu am yëpp masaakil yi nga xamante ni naishuha sababuha yees mooy ba ñu amee xalal maanaam ci lii lu jiitu moo ci aslu bu njëkk bii mooy jaamu yàlla te daal di koy wéetal ci jaam ngi koy jaam te mbokki julli yi nee na lii nii moom mooy aslu usul te lii moom mooy miftaaxu daawati rusul amul yonente bu ñu mës a jaar lii la ko yàlla subhanahu wa taala yónni wa laqad ba'athna fi kulli ummati rasula an i'budu llaha wajtanibu taagut yonente bu ñu mës a jaar lii la doon wax xeetam yaa qawmi i'budu llaha ma lakum min ilahin ghayr ñëpp ci lii lañ doon woote yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu masaan di yónni ndaw lamma ba'atha Mu'aaz ila al-Yaman qaala lahu innaka ta'ti min ahli al-kitab falyakun awwala ma tad'uuhu ilayhi shahaadatu an laa ilaaha illa Allah. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu yónnee Mu'aaz ca Yaman da kon yaa ngi def ci ñoo xamante ne min ahli al-kitab li ngay njëkk a commencé ci daawa moo ñu seede maanaam baat fa in ajaabuka ila zalika fa a'limhum anna allaha iftarada alayhim 5 salawaatin fi kulli yawmin wa layla kon laata ñuy woo nit ñi ci ay fadailul a'mal wala leneen ak leneen traité ba tey nañ njëkkee maanaam ci lan mooy ci daawa ila tawhid ba fi julli di ñu xam ni kon lii bokk na ci li yàlla bëgg maanaam ci jaamam ñaareel bi moom mooy nag ñu daal di mooy ci diina yàlla ci ñu nekk ala qalbi rajulin wahid bañ di tàggali ko mbokki julli yi loolu nga koy néewal maanaam suñu kàttan waaye mbokki julli di wa min tamami dalika ay min tamami hada al asl wa huwa al i'tisam bi hablillah ay as-sam'u wa ta'a li wulaati umuuri muslimin mooy ñuy dégg di topp ñeel ñi nga xamante ni ñoom ñooy njiitu maanaam jullit moo xam ay abraar lañ bu baax lañ wala ñu nekk ay fujjaar laazim ñu déggal leen daal leen di topp ginnaaw ba nga xamante ni lañu jaayante maanaam ak ñoom looloo tax mbokki jullit yi yàlla subhanahu wa taala di wax mu ni yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum yéen gaa ñu gëm topp leen yàlla topp yonente bi wa ulil amri minkum ulul amri man hum al ulama wal umara dañ leen war a déggal maanaam topp leen waaye bil ma'ruf maanaam ci jekk parce que la taa'ata lil maxluqi fi ma'siyati al xaaliq moom moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax mu ni man xala'a yadam min taa'a képp koo xamante ni dafa teg ci loxoom ci topp muy topp maanaam sa jiit mu ni laqiya allaha yawma alqiyamati wala hujjata la wa man maata wa laysa fi unuqihi bay'a maata miitatal jaahiliyya képp ku faatu te jaaytuwul ak njiitam kooku bu deewee dafay dee te hay'a maanaam ci façon bi nga xamante ni la cedd bi maanaam daan faat maata miitatal jaahiliyya moo tax rahimahullahu imam Malik bi muy wax maanaam ci laamiyatul af'al mu ni li marratin fa'latun wa fi'latan wad'u li hay'atin ghaliban ka mishyatil khuyala kon li marratin fa'latun wa fi'latan wad'u li hay'atin kon maata miitatal jaahiliyya foofu ñenn ñi da nga koy wax ñun la da ngeen di takfir maanaam nit ñi takfirum ñenn mais dañ la ni kooku dafa dee ci hay'a bi nga xamante ni la cedda yi maanaam daan faat maata miitatal jaahiliyya kon mbokki jullit yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam amarana li an nubayi'a hukkaam al muslimin barran kaanu aw fujjaar donc da ngay dégg tey ñu naan la nasma wa nuti lakin laa nubayi
وفي هذه بدعة. السمع والطاعة من لوازم البيعة. السمع والطاعة من ثمرات البيعة. يعني كن منو leen maanaam xajjante mënoo ne da ngay topp maanaam njiit asma lahu wa uti lakin la ubaayi'u ya akhi hada ghayru sahih ghayru sahih. waaye ñu xam ni njiit yi nii yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ñoo diggal mu ni ala al mar'i al muslim as-sam'u wa ta'a fi ma ahabba aw kariha ma lam yu'mar bi ma'siyatin fa in umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a. والسمع والطاعة كما قلنا الآن من ثمرات البيعة. من ثمرات البيعة. mbokk yi ñu xam ni yàlla subhanahu wa ta'ala digal gi mu ñu digal maanaam ñu topp maanaam fukkaan yi suñu maslaha la cee nekk. fii maslahatuna nekkul maslaha lil amir mais fii awwala maslahatuna kama qala Cheikh Ibrahim al-Nuhaymi hafidahullah. suñu maslaha maanaam moo ci jiitu laata maanaam yeneen masaalih yi ñëw. parce que lan moo tax suñu jamono bii nii tey lawla al-a'immatu kama qaala Ibn al-Mubarak mu ni Abdullah ibn Mubarak mu ni inna al-jamaa'ata hablullahi ba'datun minhu bi urwati al-wuthqa liman daan mu ni kam yarfa'u Allahu bi sultaanin mu'dilatan fi diinina rahmatan minhu wa dunyana lawla al-khilaafata lam ta'man lana subul wa kaana ad'afuna nahban li aqwal. bu dul woon a'imma yi lawla al a'imma maanaam am na lu mën a am maanaam fii mais a'imma yi ñoom ñoo ñuy dimbali ba suñu subul yi nga ciy fekk maanaam ak am. kon mbokki jullit maslaha da cee nekk waaye nag dañuy waxaat ni Cheikh Mouhamed ibn Abdul Wahhab waxoon rek mu ni xalal amul suñu diine amul maanaam suñu dunya ba ñoo defee xalal maanaam ci masaa'il yi ak salaata yépp nag moo ci mu boo ñëwee ci tawxiid képp koo xamante ne am na xalal ci tawxiid am problème képp koo xamante ne am na xalal ci jàppoo i'tisaam bi hablillah am problème ci diineem ak àdduna waaye tamit képp koo xamante ni baabu sam wa taa maanaam respecté wu ko joxu ko xaqam problème jafe maanaam dañuy am comme li nga xamante ni moom moo dal maanaam yeneen dëkk yi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر عبادك الموحدين. اللهم أصلح بلادنا وسائر بلاد المسلمين واصلح ولاة أمورنا واجعل لهم بطانة صالحة التي تعينهم على فعل الخيرات وترك المنكرات. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قوموا إلى الصلاة.